asalaamaaleykum ami internetu Alxam production ñu ngi leen di nuyu kenn ku si nekk di la ziar di la jox sa wàccuwaay bu wér a wér tey nag ñu dellusiwaat suñu beneen numéro émission ndogu li ñu ciy àndal Cheikh Thiouna Ngom mu ñuy dalal fii ci place Abdoulaye Wade boo nee Cheikh Thiouna Ngom nag ni Chérif Tilala Fall te boo nee Cheikh Tilala Fall ni moom mooy sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall. tey nag mu woo ñu fii nga xam te mooy place Abdoulaye Wade ñu nar a passé ak moom ndogu li gis ngeen ni mu fa demee gis ngeen ndogu yi gis ngeen bernde yëpp macha allah lépp am na fi lépp doy na léegi du ñu def lu dul rek jàll ci waat ci leneen. waaw comme ni leen ko waxee woon rek ba tey dañuy continuer dugg ci biir gars yi rek éléments yi ñu wax ñu lan la ñu xam ci bésu Badar bi ñu ngi lay siyaar bu baax sëñ bi. waaw auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. waaw nag bis bi nag wax dëgg yàlla bisu Badar la. alhaaji Baye Thiouna Ngom Naar Fall Tilala di ko taxawee muy bisu waa Ndar yëpp waa Ndar gi yëpp di ko waaj. waaw kon ñi ngi ñaan yan nañ ci dugg bismillahi rahmaani rahim yëgal si ak alhamdulilah rabbil alamin barke Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala jërë ngeen jëf. amiin waay jërë ngeen jëf sëñ bi noo gisee tey jii nii xale yi ni ñu dajaloowee ñëw si ndogu bi macha allah mu nekk ndogu bu rëy macha allah te dafa mel ni affaire bi yemul fii yemul tey rek. waaw tey mooy guddi maanaam Cheikh Rafal gi tey lañ ko tàmbalee ren ndax bis bi comme ni ma la ko waxee rek mooy bisu waa Ndar yëpp waa Ndar gi yëpp doon ko xaar te
te bis bi di maanaam waa adduna bi yëpp di ko waaj muy Badar ñun ñi waa kër Baye Thiouna Ngom Naar Fall Tilala di ko taxawee ci Ndar ñun kase maanaam sunu borom jagleel nu ko waaw kon daal bis baa ngi nii daal ku fi ñëw suba incha allah sa xol dana sedd tey nag mooy bisu ngontal Cheikh Rafal gi suba mooy bisu Badar gi waaw ñu koy féete muy sunu anniversaire u daayira waaw far mu tombeek Badar gi nag ñu jàpp ko si di si sant Serigne Touba ak Cheikh Ibra waaw. sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay soxna si. sëñ bi baal ñu fàttali ñu tur bi. Chérif Abdourahmane Ngom Chérif Ngom. Chérif Ngom lan nga xam ci bis bi nga xamante ni mooy bisu Badar bi. bisu Badar gi ñu ngi santaat bu baax a baax di nuyu bu baax a baax bisu Badar gi nag liñ ci xam mooy depuis ba nu nekkee xale ba léegi sunu waajur ñu ngi koy taxawal di El Hadj Cheikh Thiouna Ngom Naar Fall Tilala. bisu Badar di bis boo xam ni bisu jullit gépp la muy bis bi nga xam ni moom la lislaam amee ndam El Hadj Baye Thiouna di ko màggal. waaw ku ñëw fii rek te dëkk Ndar boo ñëwee fii daa xam ni mu koy màggale ak ni mu bégte mi mu ciy am waaw kon bisu Badar dafa nekk bis boo xam ne bis bu rëy la ci ñun. buy suñu feet ñun xidmatul xadim ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñu yaakaar El Hadj Cheikh Thiouna Ngom Naar Fall Tilala di ko ñaanal suñu borom guddal fanam. te bàyyi ko fi waaw. waaw ñu ngi leen di remercier bu baax jaa ngeen jëf waa gis ngeen dégg ngeen luñ fi wax muy bisu Badar bi nga xamante ne mooy bis bi nga xamante ne c'est l'islam amee ndam muy bis bi ñu amee ndam ndax boo nee l'islam ne julliti te képp ku nekk julli rek di nga ci gis sa bopp Cheikh Thiouna di ko féete comme nii mais ba tey yamul fian parce que yamul tey rek des na suba incha allah n'est-ce pas kon du ñu def lu dul continuer waar rek gën a yokk laaj yi rek incha allah rabi ma ànd seeg samay cameraman jaa ngeen jëf Abdou Fall lan nga xam ci bisu tay bi di Badar. guddi Badar day guddi goo xamante ni mooy guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaanoon Cheikh Thiouna Naar Fall téye ko chaque année mu koy téye di ko defar ñun ñee xamante ne ay tuut tànk la noonu mu téye ñun tekkewuñu dara sunu biir kër mu yóotuñu di ñu defar ñun muy seexu sëñ Tilala Fall sëñ Tilala Fall moo seexal Cheikh Thiouna Naar Fall Tilala Cheikh Thiouna Naar Fall Tilala seexal Cheikh Mouhamed Rajaarulaay boole maag moom ma ne si moom Cheikh Thiouna Naar Fall day koo xamante ne bañ na ko ba nee na man yaakaaruma di dawal oto ñu ne ko sëñ bi lu tax mu ni rus naa yéeg si kaw pont bi yore sama oto naan nii nit bañ na ko ba ñun ñii di taalibe Cheikh Thiouna Naar Fall fii si Ndar dañ naan ñu seen sëriñ dana jeexal taxi yi waaw ndax taxi boo ko neex yéeg yaakaarul lan ku dul Cheikh Thiouna Naar Fall Tilala muy sango sanga ñi Cheikh Thiouna nag moo waral guddi suba gi si suba ba tey yaa ngi gis ay tuut tànk kese fi ne di defal baas bi fii ba gannaaw suba ay tuut tànk kese nga koy gisal lépp lu muy siy def amul xoolu si xaar ma yàlla xoolu si fayu kenn ku dul fayu sëñ Touba bañ na ko ba dafa naan ñu set sell su ngeen liggéey leen teral seen ñaari waajur su desee lu dul teral ma teral leen seen waajur mu ne bu desee lu dul yoonu sëñ Touba bu boobaa duma ko baal kenn dañuy liggéey te bo si la ñu nekk ak moom boobu ba léegi man maa ngi nii aw ma woon liggéey sëñ bi moo ma ñaanal may dem di liggéey di ñëw kon sëñ Tilala Fall gàcce ngaaraama Cheikh Thiouna Naar Fall Tilala borom Badar gàcce ngaaraama diggante jaam a gën bal nu mu tudde noor foofa dem ni Cheikh Thiouna Naar Fall Tilala ñu wax la mooy kan mooy daa bay maam Seydou mu Njaay biram njëm moo nga sa ngaay góor dëgg baay lal Fall Cheikh Thiouna foo ne mi ngi nar nag ñun kooku la ñu am amuñu leneen lu ju moom bu ëllëgee yow man xëyaam laa la wax de man Abdou ma narta tardé yàlla na sama sëriñ dugg ba pare de door a may yóotu ma dugg ndax Cheikh Thiouna day nit koo xamante ne lépp loo xamante ne yàllaa ngi koy digale moom la ñuy digle ñun bokkuñu si Baay Faal yi xamante ne dañ naan duñu woor ñun dañuy woor sunu sëriñ dafa ñuy woorloo waxtu julli jot mu ni julli leen jàpp ba seetlu julli kalamatul laa ilaaha illallah dañ koy yëkkati baqara ba naasi dañ koy yëkkati barke Cheikh Ibrahima Fall waaw kon li may bëgg moo di Cheikh Thiouna yàlla na koy yàlla guddal fanam wéral cëram si daraje Seydina Mohamed man loolaay ñaan ndax Cheikh Thiouna mooy lépp waaw. waaw jërëjëf sëñ bi waa gis nga ñoo ko déggandoo gis nga nit bu la defaree lu baax da nga koy wax bu dul loolu buy lim ay noonam dina la ci boole gis nañ li nga wax ci Cheikh Thiouna macha allah mais dafa mel ni ça promet ndax gis ngeen li ni mu demee mais ba tey dañuy continuer suba mooy dàq dafa mel ni de incha allah rabbi léegi dañuy ànd ak yéen tey ak suba couvrir lañ leen ko lépp ci biir Alxam Production lay xewee mais bu leen fàtte tamit ngeen abonné di commentaire si suñu chaîne YouTube Alxam Production merci beaucoup. waaw comme ni leen ko waxee tey ñu
ñu ngi taxawalaat ki nga xamante ni mooy Cheikh Thiouna Ngom sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw soxna si maa ngi leen di sant bu baax a baax di tàmbalee sama nuyoo ci ki nga xam ne tey jii mooy kilifa mbir mi ak yéen ñi ànd ak moom yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax. waaw di ñaanal ci daal di suñu tool bu dafa ñu tawfeex ci barke koor gi nga xam ne si la ñu ne ak li ñuy wàcc sama borom may na ñu teewee ko déwén. waaw Cheikh bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax gis nañ ne tey jii organiser nga li nga xamante ne moom moo di ndogu gis nañu sànq jox nga ay ndogu yu am maanaa macha allah ay ndogu daara nga dajale leen fii est-ce que tey jii yomb na pour nga mën a def loolu noonu. waaw xam nga yombul lool parce que lépp looy def lu nekk rek faw nga am ci ay ndimbal ñoo xam ñu la jàppale xëy na ñi nga xam ne ñoo war a jàpp ci liggéey bi xamaguñu mbir mi ren laa ko doogay tàmbale waxaguma kenn mu ma dem ak sama fond bopp ak samay mbokk taalib yi nga xam ni sama benn mbokk taalib boo xam ne ñoo ngi nekk ci gox mbaaj daanaka man ak ñoom ñoo def mbir mi waaw yàlla dogal na ñu génn suñu poos ak suñu benn taalib bi ñu wax Lamine Diop ñu organiser mbir mi c'est la première fois que ñu def nii parce que daan nañ Badar mais tey sa daaw lu ñu fekk ci guddi gi leer ñu ci daan ñëw suba rek la daan ñëw mais ren dañ ci yokku maanaam bisu maam Cheikh Fall te bisu maam Cheikh Fall nag jëf la Cheikh Fall jëf la ku nekk boo xam ne boo demee ci waa ndog yaa ngi doon looloo tax nag ñu boole ci jëf ji nga xam ni moom lañ def ni yombul météo. dëgg la nit tax booy def dara boo ci gisee avancement rek lu baax la parce que yaa ngi naan si sa biir wax que ni melul woon nii bu njëkk bi nga ko doog am day def guddi gi ngeen fi doon ñëw tey nag mu commencé tey ngeen indi ndogu ba léew ak léew mais dafa mel ni yemul tey doom dafa am tey am suba léegi dañ lay bàyyi juste ngay wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan si suñu chaîne YouTube Alxam Production nga wax leen mbir mi nan la nar a demee suba incha allah rabbi. waaw incha allah tey dañuy delloo njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall ndax ñun ku ñu xam rek xam ne ñun suñu Cheikh Ibrahima Fall te yàgg nañ ko def nag waaye mel na ne Cheikh Fall ren la ñu déey ni cëram war na ko ci am moo tax ñu def tey ji jagleel ko maam Cheikh Fall sa kanam tuuti bu ngeen ñëwee daa ngeen fekk fii ci incha allah Baye Fall yi ñu àndandoo sans Fall delloo njukkal Cheikh Ibrahima Fall. waaw guddi gi itam ñu ànd fi dajaloo ñun ñëpp maanaam màggal bis bi nga xam ni mooy bisu Badar si la Seydina Mouhamed amee ndam loolu mu amoon nag maanaam ci bëccëg bi dafa métti woon lool li ñu wax naan yendoo koor yendoo xeex moom la Sidna Mouhamed ak njabootam ci guddi gi nag yàlla may ka nag bi mu leen mayee ndam nag ñoom ñëpp ñu toog nag ci guddi gi nag di sant di bég daal bég googu lañu yàlla jagleel ñun xidmatul xadim ak maam Cheikh Fall bi nga xam ne maa ko jiite ñu di ko màggal fii ci Ndar incha allah ñuy woo jullit ñëpp di woo taalibe yëpp waaw ku ko seetaan nit yàlla nañ bokk yool ba barke Borom Tuubaa amiin yaa rabbal aalamiin ñu ngi lay jaajëfal bu baax Jean Ahmadou nag ñoo ngi koy sant bu baax a baax ci jàppandilam wax dëgg yàlla ñoo ngi koy sant bu baax di ñaanal liggéey bi nga xam ne moom la tàmbale te tàmbale ko tey ci bi Cheikh Fall gi yàlla na gën a jëm kaw ba faax bala ngeen fi dajewaat déwén na ngeen xam ni li ma leen waxoon moom teg ngeen seen bët bu soobee Cheikh Fall incha allah rabbi maa ngi taxaw ak sama rak Modou Mbaye Bey di journaliste di nit ku baax nga xam naa ne mu sànni si ñaari kaddu rek moom dana am solo lool Modou. jërëjëf waaw Cheikh bi da nga baax rek waaye ñun boo xasee ba yëkkati kaddu rek sunu kaddu doot ci mën a jubati waaye duñ def lu dul xanaa dañuy sant Serigne Touba Cheikh Fall ndax tey lii nga taxawal ñun bi ñuy ay tuut tànk dañ ko yàgg di teewee ci sa kanam nga di ko def ay ati at xanaa dañuy wax ni daaw rek lañu toog benn année boo xamante ni defuñu ko te li ko waraloon ku ne gis na ko muy mbas mi nga xam ni moom la yàlla sunu borom wàcce woon ci réew mi yëpp waaye loolu ñu ngi ñaan yàlla nañu ko yàlla gën dàqal ba fànqal nu ko ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko def ci yoonu diine ak lislaam ak Serigne Touba Khadim Rasoul ñu def ko tey nag ñu tàmbaliwaat moom mën wax ni daaw pause la ñu am ci nag cër boo xamante ni xëy na côté journalisme bi ak côté communicateur bi dab nanu waaye ci bi ñuy doon tout tànk nañ daan ñëw di teewe lii di ko yenul ay chaise di ko yenul ay baas di topp ci gannaawam ba yàlla def nag yooyu door a dikk te ci suñu kaw bu ñëwee fekk ci suñu kaw nag duñ def lu doon ko koy delloowaat rek delloo ko Serigne Touba Cheikh Fall jaarale ko ci loxoom moom mi nga xam ni tey am na yéene di ko def fii ci Ndar te dama bëgg nag waa Ndar ñëpp jàpp ci ndax du moom rek Ndar ko moom Cheikh Ibrahima moo ko moom Serigne Touba moo ko moom àdduna moo ko moom di ñaan yàlla nañu ci yàlla may ñu àgg ci ak jàmm di jaay nabi ñu sawa waaw li moo nekkoon seen émission ndogu li ñun ñu ngi si njeextalu émission bi ni léegi duñu def lu dul jox dig daje ci beneen numéro incha allah yaa ngeen jëf